سكري لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا صلاة باق كريم قاد لي كرما بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون suñu boroom dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sama jaam ñi suñ la laajee ci man xamal ne man mii ku leen jege laa dama fas yéene képp ku ma woo ma wuyu la saa yoo ma woowee kon nag nañuy sàkku ñaan ci man dañ gëm ma lool ndax lool kat mën naa tax ñu gindeeku aaya bi mi ngi nekk ci suuratul baqara mooy ñaareelu saar ci alxuraan aaya bi mi ngi tolloog téeméereelu aaya ak juróom-ñett fukk ak juróom qur'aanu safar unaaji ilaahi nicma rabbi wa maliki bi dikrin xakimin ma bihi rumtuhu badal sëriñ bi day wax ni moom day deeyaaleeg suñu boroom mii nga xam ne buur la bu baax tey boroom maa ngi deeyaaleeg moom jaar ko ci alxuraan jooju nag lépp lu ma sàkku jaar ko ci moom suñu boroom dana ma ko jox ba ma doyal bayit wi mi ngi nekk ci xasida gu sëriñ bi tënkee muhammadanil maahi qur'aanu safar tey jii nga xam ne mooy juróom-ñeenti fan ci weeru safar kuréel yi ñoo fi daje woon doon joxe seenub liggéey lu mel ne ki xaliya Touba Azhar ci njiitul sëñ Fallou Ndiaye mii di wax ak yéen ànd koog sëriñ Xaadim Ñang ak yeneen sëñ daara yi ci des yëpp waaye xaliyatu Daaru Tanzil 2 ak Daaru Tanzil 1 ñoom it teew nañ fi ak Daarul Minan 2 ci njiital sëriñ Elimane Ndiaye ak sëñ daara yi mu àndal am na ñu bàyyi ko ba Bakura kër sëñ Issa Gueye ñu ko wax sëñ Ibrahima Gueye ñooñu ñëpp ak ñi nga xam ne mënuñu leen a tudd ñoom ñëpp daje nañ fi ci ay mag ak i ndaw di jàng alxuraan di ko jàng ci anam gu sell muy lim bu baree bari ngir dundale ko weeru safar wi nga xam ne mooy safarul xayri wal baraka di weeru barke di weeru yiw te liggéeyal Serigne Touba dara jiituwu ci alxuraan looloo waral niñ ko waxee rek saa bu safar teroo ba bañu egg ca màggal bis bi set ñu daje fi def suñ kéemtalaay kàttan luñ man ci ay lim ci alxuraan. qur'aanu safar. waa xaliya Touba Daaru Tanzil nag ñu ngi sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne bii day liggéey bu màgg liggéey bu sell boo xam ne bii Serigne Touba moom rek la bëggoon ci dëkk bi teew gi ñu teew nag ànd ak njaboot gi xale yëpp teew nañ jàng nañ ci ab lim lu bëree bëri ci kaamil ngir sant ko Serigne Touba ngir njukkale ko Serigne Touba ngir jaajëfal ko Serigne Touba moom mi nga xam ne mooy liggéey bi ba mu toll fii waxam ne rek sama dellu si fii ci réew mi texe la ñeel ñëpp kon kooku ñun dañ ko war a sant war koo gërëm kon lii rek ab tàmbale la wax dëgg yàlla bañ tàmbalee ba léegi li ñu fa jàng ci kaamil di ko jaajëfal sëñ Touba di ko sant sëñ Touba loolu bari na te yaatu loolu mën naa defar adduna kon jërëjëf Cheikh Mamadou Mountakha ci liggéey bii nga xam ne bii bëgg nañu taxaw ko ngir liggéeyal ko sëñ Touba dëkkub sëñ Touba bii rek a fi ne muy jàng alxuraan jàng xasida liggéeyal ko sëñ Touba sant ko màggal yàlla na suñu defal màggal ak jàmm. salaatu baaqin karimin qaada li karama سكري لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا